mais bi dañuy xëyoon di liggéey si tool yi bi ñuy liggéey nag ba si ngoon si ñuy wàcc mu xiin après ñuy ñibbi dëkk ba xam naa ni dans les précipitations ñuy dem te c'est que foudre bi di wàcc quoi après mu dal si moom léegi nag loolu moom moo ko yóbbu quoi. léegi nag ñun sax depuis boobu ba léegi biig ba léegi pratiquement nelawuñu ñoo ngi ci affaire yi di courte yi dugg à droite et à gauche mais il s'avère que affaire yi xaw na jafe jot daal suñu néew daal xam naa ni moom buñ ko mënoon jot sax dañu arrangé loolu pour ñu dem jébbali ko boromam quoi. man mbir mi ci noonu laa koy yëgee par téléphone parce que man j'ai l'habitude buy taw damay fay sama téléphone mais après bi taw bi jàllee si laa jot information bi ma taal sama téléphone jot information comme quoi xale bi foudre bi dal na ci kawam ba mu gaañu si yoonu tool yi quoi. mais man li may demander foofu si autorités yi mooy man je sais que nos populations sont vraiment laissées en rade ñun suñu population rurale yi dañ ñu bàyyi ak suñu bopp rek. parce que dama jàpp ni su fekkee am na protection bu ñuy def su ñun béykat yi lañ ko war a tàmbalee parce que ñun béykat yi noor ak nawet ñoo ngi béy muy xiin muy taw dañuy dem tool donc war nañ ñu protéger ni ñuy protéger mooy partenaires yi ñu fexe bu muy nekk si àll bi ànd ak ñun parce que ñun on reconnaît que ñun ñooy sonn si état mais état sonnagul si ñun ba léegi lu nekk ñoo ngi koy daj si état pour que gouvernance a mën a dem mais moom dajul dara si ñun. parce que nag nit soo fekkee dafa nekk si yow te mënuloo ko protéger kon mënuloo ko dara te nag protection ci nun noo ko gën a yeyoo parce que nun noor ak nawet dañuy dem tool. exposé wu trop ci nawet bi te mën nu ñàkk nag dem tool parce que tool aussi nawet moo tax ñuy wax tool bu fekkee da ngay dem tool di exposé wu te amuloo dafay dem sax ba mujj gi nit ñi sax dootuñu ñame liggéey fi ñu seen xeen rek dañuy gémm continuer dem ñibbi bàyyi tool yi ñu yàqu te bu boobaa dootul am sens daal. koor bi mu ngi fii depuis ce matin gaal lañ ko fi indi mais jusqu'à présent ñun papier yi sax ça nous fait un énorme problème parce que à chaque fois bu médecin bi bindee bu ñu demee gendarmerie procureur day wax baaxul ñu dellu si waat à 3 reprises ñoo ngi dem di dellu si léegi nag vraiment suñu mënoon dimbali ñu yombalal na affaire bi ba nu jot koor bi dina baax lool.